أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu boo leen jéggal di nuyu ñu fi teew ñëpp ku ci nekk turam ak santam di jiital ci nuyoo bi saaxibu saada Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla borom bi subhaanahu wa taala yàggal taxawaayam mën naa yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Xadim mu mottali ko. waaye noonee la ñuy jiitalal ci nuyoo bi borom barab bi di sëriñ Xalil Mbàkke di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal taxawaayam ba yéene ak naal yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maam ji suñu borom yeggaleel ko ñu ànd ko moom. comme ni ñu ko baaxoo defee rek ci waxtu yu nekk ci jamono yi di fàttalante ci ab thème boo xam ne day méngoog jamono waaye nag mu nekk am nafar di it ay bind yu bees ci ñi nga xam ne ñoo jëlagut lu ni mel noonee lañuy jaajëfalee suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi daan jaar di ñu labiré waaye di ñu indil ay thèmes yu am solo ngir lan ngir dundal weeru tedd yi ndax weer la wu tedd wu am solo woo xam ne suñu boroom tegtale na ay barab yu baree bari ci alxuraan karim ngir tedd gi nga xam ne tedd na ko waaye ngëneel yu baree bari yi nga xam ne am na ko dana ci doy rek boo demee ci alxuraan di fekk suñu borom di wax ne shahru ramadan alladi unsila fihi alquran loolu rek tegtal la ci maanaam ngëneel yi nga xam ne am na ko waaye tedd nga ak tiyaaba yi nga xam ne mën nañ ko ci sàkku loolu rek doy na ci noonee nag lañuy defee àllarba bu jot ak ajjuma ñu indi benn thème boo xam ne day nekk thème bu am solo boo xam ne day méngoog jamono waaye it mu nekk thème boo xam ne ñi nga xam ne ñoo xamut danañ ci xamee waaye ñi fàtte woon man cee fàttaliku man cee nafar noonee lañ tànnee beneen thème boo xam ne moom it day méngoog jamono ñu ci ànd ak sëriñ Abdul Ahad Si moom jotaay bi miin na ko lool ndax daaw rek ñëwoon na fi ngir laa biir ñu àndoon ak sëriñ Cheikhouna Ka tey nag mu ñëwoon indi benn thème bu am solo te mooy az-zaama az-zaamatu fi xuquuqil islaam wa waajibaati muy gisinu islaam si njiit ak ay warteefam ak yelleefam muy thème bu am solo boo xam ne sa jàpp nañ ne bu ko gaaralee rek dana am yu baree bari ci ay jàngat waaye dana am yu baree bari ci yuñ xamutoon mën nañ ko see jëli kon ci noonee la ñuy bañ a guddalee jotaay bi ndax waxtu yi dañoo xoj ñuy jox sëriñ bi kàddu gi rek su ko defee mu tàmbali waxtaan bi insha allah. bismillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin léegi suñ baara ñu ngi di siyaare bu baax di siyaare waa daara yëpp di jiital ci siyaare bi suñ xarit suñ ustaas suñ jaar di sant bu baax ci tàdd ngeen tànn thème bi ak wala ngeen ñu boole ci liggéey bi nga xam ne liggéey lislaam la di thème boo xam ne thème la bu am solo boo xam ne thème ak teel muy njiit ci lislaam nan la war a mel ñu wax sax njiit danaan lislaam moom bu naan njiit nu mu war a mel danaan nit ku baax nu mu war a mel ak wala ndax lislaam dafa ñëw ngi defar jikko yi kon ki nga xam ne moom mooy jiite dafa war a nekk koo xam ne dafa war a nekk exemple dafa war a nekk koo xam ne day jiite nit day jiite nit ñi xiyaada rasiida moo tax alxuraan bu dee julli yëpp ak woor ak yëpp du ko indi ngir defar nit ñi li gën a ëpp doole ci lislaam nit ñi tax muy indi ko du jëm yàlla ci muy julli ma ci jiitu julli suñu borom da koo indi rek ngir nit ñi mën a am jàmm mën a dund ki jàmm comme ni nga xam ne ñu doyee njiit muy inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar njiit la lañ koy doyee njiit dañ koy jiital pour mu mën a fexe ba ñu ngi yilif kenn tooñ kenn du teg kenn benn fitna kon ponk bu njëkk ci lislaam muy julli mu gën a for
gëm yàlla jàllee li ko tax a jóg mooy jikko te yonent bi ne damaa yónni pour ma defal jikko yi te yonent mooy premier njiit alxaayidul awal fi islam mooy yonent saa sallam kon njiit li ki jiitu mooy jikko mënta ñàkk jikko yi rafet moo tax ndax suñ tubaab ne am na benn donga boo xam ne daa ñëwoon donga suñu bay jaxate la suñ tubaab ne ko anam bay jaxate ne ko ne ko ma nga fay naqee deret rek suñ bi ne ko naqee deret da yàqul kilifa li ko yàq mooy jubadi ak ñàkk njariñ jubadi ak ñàkk njariñ ko première jikko bi gën a bon mooy jubadi kon jikko mënta ñàkk njariñ am kilifa dañ ko fay teg pour intérêt personnel intérêt général maanaam maslaha am ni ko alquran waxee ne kilifa dafay ay amaanaat am na téere bu am solo boo xam ne day waxtaan ci wàllu siyaasa as-shar'iyya ñaari aay yi mu indi mooy aay yaa moom moo àtte diggante nit kilifa ak ñi mu yilif inna Allaaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ilaa ahlihaa wa izaa hakamtum bayna an-naasi an tahkumu bil 'adl yàlla dane bu leen joxee ay ndénkaane mooy bu leen jiitalee ngeen ko sàmm bu baax ci ak maanu kon boobu mooy kilifa gi ndax jëmmi kilifa li nga ko jox amaana la dana ci ñëw ci kanam insha allah beneen aaya bi nga xam ne moom moo jëm ci ki nga xam ne moom la yilif mooy almaxkumuun mooy yilif mooy atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum mooy ni ngeen topp kilifa gi kilifa pour mën a nekk à l'aise ñi ko topp ñi yilif dañ ko topp loolu nag ci kaw ay sart yoo xam ne insha allah dañ ko leeral baax a baax bokk na ci li war a jiitu ci kilifa mooy mu gëm ne dañ ko jiital ngir mu jàpp ne dafa nekk kenn ci ñoom maanaam daal nekkul koo xam ne dafa nekk ci kaw ndax Abubakar radiyallaahu anhu bu ñu ko xoolee li mu njëkk a wax dane ayyuhan naasu inni wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum in raaytumuni ala adlin fa a'inuni fa in raaytumuni ala batilin fa saddiduni atiuni ma ata'tullaha fiikum fa in asaytuhu fala taa'ata li alaykum dana yéen nit ñi man ne dañu maa jiital waaye nekkuma koo xam ne maa gën ci yéen kenn laa ci yéen rek maanaam jëmmi kilifa gi citoyen simple la moom ñëpp a yem ci mbir yi su ngeen ma gisee ma nekk ci ak maandu nañu ma topp kon alxuraan li wax inna Allaaha ya'muru bil 'adli yàlla li muy dégg mooy ak maandu ndax dañoo xam ne yonente yi tax suñu borom yónni leen lenn lu dul ak maandu laqad arsalnaa rasulanaa bil bayyinaati li yaquuma an-naasu bil qist maanaam yàlla nee na yonente yëpp dama leen yónni pour rek ak maandu kon maandu mooy première jikko yoo xam ne kilifa ko waa làmboo moo tax Abubakar daal ne su ngeen ma gisee ma nekk ci dëgg maanaam nu ngeen ma topp su fekkee ne gis ngeen ne man maa ngi jàdd yoon bi tax ñu fal ma bu leen ma topp te loolu kilifa bu mën di doon la maanaam nit amul droit kilifaam di jàdd ma koy topp dangeen ko misaal ci kanam moo tax suñu borom sax alquran bi mu ŋàññi Firawna da ko ŋàññi ba daal ŋàññi ñi nga xam ne dañuy jëfal ne fastaxafa qawmahu fa ataa'uuhu innahum kaanu qawman faasiqiin Firawna dañ leen nangu ñu nangu ko tax ñu nangu ko ñu dañoo kàccoo kon nit ki kilifaam li fekk ñu jubal bu ko topp innahum kaanu qawman faasiqiin kon kilifa dañ ko war a topp li fekk ñu topp yàlla moo tax Omar ibn Abdul Aziz daan wax daan ne man de wax na ne li may premier discours am kenn laa ci yéen innamaa ana waahidun minkum gayra anna Allaha taala ja'alani asqalakum himla kenn laa ci yéen rek li ñuy différence mooy man dama ne gën a diis responsabilité maanaam man damaa yilif ñëpp kon daa war a xam ne ñëpp la yilif ñeemale ñëpp kon bi njëkk moom mooy ñeemale ñëpp moo tax suñu saa yu Mbàkke daan wax kilifa war naa watandiku ku dem ma dem ku demul ma dem daa war a nekk koo xam ne day fexee dem yóbbaale ñëpp daa woon jëriñ di wax ne diw sàngam nag bu leen mel ni moom kilifa daa war a nekk koo xam ne wóor ta wax ne ku dem ma dem ku demul ma dem waxtaan woowu ñu nekk di sax ci bi ñu wooyee sëtam yi di wax ne maanaam damay ànd ak yéen rek maanaam bu leen jiitoo du fekk si leen maanaam bi ngeen ma jiitoo ma topp seen ginnaaw ñu tàggali ko bokk kilifa ak ñoom yilif na la waa dem wërtu nekk koo xam ne day topp meram daa war a doxe maanaam al xikma ci lépp ci biir moo tax loolu am solo la ci biir am na kilifa gu ñu laajoon ne ko lan mooy yàq kilifa lan mooy yàq kilifa mu ne ñeenti jikko day yàq kilifa loo xam wax ko kilifa li nga xam day bari lépp lay xam dañuy wax ne état bi ku jiite mooy gën a xam lépp lay xam ba lu mu xam wax ko nag daa du sotti ndax ñëpp lay wax daal bi ki des mooy lu ñu la wax nga wax ko deuxième loo mer xul ko loo xam njagoo ko loo am jagoo ko ñeent yi ne la yàq kilifa loo xam wax ko bu ne kilifa nag nit rek kilifa day koo xam ne bu yàqoo li yàqu day bari chef daal dana ko wax dafa gaaw a jël décision ndax su ma jëlee décision bu baaxee lii defaru day bari bu yàqoo li yàqu day bari kon ñeent yooyu mën a bàyyi xel loo xam wax ne wax nga wax ko loo mer xul ko
loo xam jagoo ko yàq sa njaboot daana wax ne dénk naa leen ngeen xam kilifa gu mat kilifa gu mat kilifa te wéy ci ndigalam tey liggéey te bañ a yàq te bañ yàq seen bu liggéey su ngeen ko defee du ngeen dem fenn naan musal ma ak mosal gis nga kilifa goo gis daanaka loolu moo ñu ko wër kenn koo xam ne daa jubali bañ koo daan bëgg ko jàmmal ak koo xam ne daa amut bëgg ko masal kilifa nag war naa moytu ñooñu war nay diisoo ni ko kii ko waxoon ku amul reer te dañ ci réer deuxième jikko bi mooy kilifa war naa nekk al amin ndax alquran dafa wax ne ko yéen saa salaam sax ci laa njëkk a yow bi ko Abu Zar al-Ghafari laajee ne ko damaa bëgg nga jox ma nguur gi am fu ko fal la yéen dane ko innaha amaana lii kat amaana la te bis penc pertaange ne nekk ak rëccu lu may dañ ko jox ki ñu ko war a jox moo doxalee ko na nga ko war a doxalee dégg nga Abu Zar te yéen saa salaam waxoon ne amul ci kaw suuf koo xam ne Abu Zar moo la gën a ragal yàlla teewul liwul rek nit kilifa état mbaa nga ragal yàlla mën naa kàccoo waaye li am solo mooy li ñu koy doyee na ko man comme masalan la ñu fa président boo xam ne du jullit waaye li ñu koy doyee mi ngi ci moom xam nga Moussa bi nga xam ne yàlla soxna bi daa soxla woon koo xam ne moo koy taxawal ak njabootam koy sàmmal ndax kilifa sàmm la Moussa li yàlla soxna bi ñu waxoon li doomam ji waxoon ki gën ci ki nga war a jël mu lay liggéeyal alxawiyul amin inna xayra man istahjarta alxawiyul amin ndax kilifa gi ngay jël mu ne yilif la ko ajiir la mooy day mel ni ñi mu yilif ñoo ko jël di koy liggéeyloo di ko am fu ñu ko teg di ko fekk leen moo tax abu muslim alxawlaani nekkoon ci taabi yi mas naa fekk Muawiya ibn Abi Sufyaan mu toog mu ne assalaamu aleyka yaa ajiiral mu'miniin yaa ajiiral mu'miniin yow ki xam ne yaay employé jullit man bi yëpp ñoo di jël lay liggéeyloo ñëpp tàng naa ko waxal yaa amiiral mu'miniin mu ne du ma ko wax ne ko buur ajiir la dañ koo jël ngir muy liggéeyal aw askan daan na ko ay wax Muawiya ne ko mi ngi mel ni rek man dama laa sàmmoo sama jur su fekkee ne daa am jugi daa am ay ràmm mbaa ay tawat foo jóg du ma la fay dara boo gisee màgg sax buur ba li ñu koy wooyee xaadimul haramayn ki xam ne moom mooy mbindaanum ñaari xuru bi kon buur maanaam dafa war a jàpp ne surga askan wi la maanaam dafa war a jàpp ne koo xam ne dafa war a topp seen bànneex maanaam xam ne li ñu ko dékk ni amaana la te alxuraan dane yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla gëm yonent bi gëm bis pénc bu leen war yàlla te yéen a ngi koy xam te nit ki li ñu koy dénk amaana la laa taxuunu llaaha wa rasul wa taxuunu amaanaatikum wa antum ta'lamuun alxuraan waxaat ci ne inna llaaha laa yuhibbu kaydal xaa'iniin kon amaana kon amin lañ koy jox moo tax yonent yàlla Yuusuf bi ko waaj yi wax dina ko xaala innaka al-yawma ladaynaa makiinun amiin bu ñu ko jox nguur gi bu ñu koy fal gis na ne yow ku am amin nga même Jibril sax bi ko yàlla yónni dane ko si xuwatin hinna sin asi makin mataa samma amin kon ak amaana bu ta ñàkk ci kilifa mooy am ak wóor moo tax Abu Zar bi mu ko yonent bi laajee bi mu ko laaj yéen daa lànk ba noppi Xaalid ibnu Walid nga xam ne maanaam kenn ki saxaaba naa jot ci kanam kenn ki nasara najiraan bi ñu ñëwee ci sansam di sàkku maanaam mu fal leen mu jox leen benn buur dañu leen la uwalliyanna aleykum aminan xaqa amin aba xubaydata dana leen jox koo xam ne amin la koo xam ne ku wóor la muy abu xubayda nga xam ne yonent bi waxoon na ne wa li kulli ummatin amin wa aminu hasil umma abu xubaydata kon kilifa mënut a ñàkk mu nekk koo xam ne amin la mooy ay al amaana ndax li ñu ko dénk maanaam mbir jàmm la boo yokk dégg nga te alxuraan na la ko waxee yéen buur yi maa ngi leen di digal an tuwaddal amaanaati ila ahliha te bu ngeen àtte ngeen maandu an taxkuma bil adl dégg nga bokk na ci li waaye ne bis dañuy waaj ñëw mooy ñu fal koo xam ne waruñu ko fal maanaam ñu jiital ko nga te gisal maanaam nit ki jël kilifa jël nit def ko kilifa te waru ko nekk yéen daa waxoon ne suñu demee ba sànk amaana na ngeen xaar bis penc ñu ne ko dañ koy sànkee mooy ngi jox ak pal koo xam ne waruñu ko jox mooy ñu jiital ko nga te gisal soobaa ñaar am na mais ñi koy jiital am nañ maanaam responsabilité bu mag a mag mooy def na li ñu ko def moom mi ngi jiital waru ko nangu ndax ñu ngi nekk rek jël Abdoulaye Wade am na koo xam ne Abdoulaye Wade da koo faloon waaye daa bañ dana ko li ma jox mun ma koy jiital dana ko li ma joxoon ni mun ma ko yor ak ko jëlawaat kon la ñu amaanatu mënut a ñàkk ci ki nga xam ne moom mooy bi gi des mooy alxuwa xam nga aayat ma waxoon léegi dana ko ki nga war a jël mooy alxawiyul amin mooy am xuwa maanaam doole mën a nangu ci doole nii rek waaye bu dee ci wàllu guerre xuwatu sajaa
lu ci wàllu politique kafa siyaasi am compétence politique moo doxal maanaam am xam-xam mën a doxal mbir yi doonte sax maanaam mën naa réer fiq mën naa réer tasawuf waaye li am solo mooy li nga ko jox xam nga bu yàlla inni hafizun alim ci alquran namu ci xam-xam yi li mu ci xam mooy xam état bi kon lañ koy jiital lu war a xam la moo tax bu ñu jàng xisa yonent yàlla Daawud gars yi bi ñu la yónnee ab buur ñu xeeb ko suñu borom na leen inna allaha stafa alaykum wa zaadahu basatan fil ilmi wal jismi maanaam ki ma la yónnee nii am na kàttan am na xam-xam am na kafa siyaasiya am na maanaam am na xibra am na expérience ci wàllu doxal kon ki xam ne moom la ñuy maanaam jiital ñaari moo ci ëpp solo mooy alquwwatu wal amaana te ñaar yooyu nag wax na ne lu jafe mu dajee ci nit la ci histoire rek kenn lañ mës a gis yonent bi wax ne am na ci moom muy Seydina Omar wax na ne bu ngeen jiitalee Abu Bakar de in tu'ammiru Aba Bakrin tajiduhu saahidan fi dunya raaxiban fi l-aaxira in tu'ammiru Amran Omar ibn Xattaab tajiduhu aminan xawiyan laa yaxsaa lawmata laa'imin fillah bu ngeen jiitalee Omar di ngeen jiital koo xam ne ku am xuwa la ku am amaana la tey du ragal ci dëgg kenn ku ci yedd te lu am solo la nga xam ne du doxee sentiment xam nga àttekat wu te doxee sentiment bañ ne sax ba am na ci addi bi ñu ngi Sahih Bukhari yi muy wax ne kenn ci yéen bu mu àtte te fekk daa mer loolu lu ko wax àtte waaye bépp décision booy jël kilifa gu mën doon bi jël décision bu te fekk mu mer mbaam kontaan ndax da koy jeexital boo ko jël ngir ne kii sama mbokk la boo jël ngir ne kii sama noonu la da ngay àtte ci da ngay tekki kii bi rek maanaam ci digg bi rek loolu mooy tax jàmm mën a am ndax loolu mooy safaanoo ak lislaam ndax bu njëkk li amoon nga xam ne Firawna ñu daan politique ñettay am wala ñeenti pàcc lay nekk Firawna mooy ci kaw di doxal nekk dictature bi amaat beneen pàcc li ñuy wax an-nuxba siyaasiya nga xam ne ki leen représenté mooy Haamaan comme am ni rek koo xam ne moom politique la def fex ba fan aw mbokkam koo jàppale mu liggéente la koy jàppale mu mosal la koo xam ne yaa ngi koy xeex mu fexe ba xëpp beneen pàcc bi mooy almafia almaliya nga xam ne ki leen di jëmmal mooy xaaru moo am gis nga état bi faaw da nga gis koo xam ne day am alal taxaw ci état bi di ko jàppale di ko financé beneen pàcc bi mooy li ñuy wax an-nuxba at-taswiriya mais média bi nga xam ne ñooy taxaw ci wetu maanaam kon Firawna rek bu doon Firawna jamono Firawna moom njëbarkat yi ñoo taxawoon ci wetam saxaar dégg nga di ko campagne nit ñi di fexe ba gëlëmal nit ñi di njëbar nit ñi fa gëmloo leen Firawna nekk dëgg la boo jamono gi ne média yi ñoo taxaw taxawaay boobu wala yenn kilifa yi nga xam ne dañuy jubati ñoo taxaw taxawaayu njëbarkat yooyu di lëndëmal askan wi di génn ci média bi di jaboliser ba maanaam fexe ba dëgg nax saay beneen bi mooy al junud inna Firawna wa Haamaan wa junuudahuma kaanu xaatiin ñooñu la dégg nga xam ne Firawna naa ne ci kaw maanaam askan wi nekk suuf léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam ñetti pàcc yi waxoon muy Haamaan ak Xaaruun ak ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam njibarkat yi boo jamono yi ñu ne ñooy média bi ñooy taxaw ci suufam nag di jàpp di not askan bi kon kilifa war naa wattandiku maanaam ñetti kuréel yi nii ndax lii mooy waral li ñuy wax alfawaariq at-tabaqi yi am ñu ne ci kaw am ñu ne ci suuf te loolu dafa wutante ak maandu mooy ñëw ci léegi ci al-adaalatu danaa ci wax léegi ci li mën a yàq ci askan ndax maanaam maandu moom fu mu amul rek jàmm du fa am kon loolu day yu am solo yoo xam ne mënut a ñàkk ci kilifa mooy al amaanatu wal quwwa ndax comme dénkaan la ndax fi ne yow boo doon dénkeen sa alal rek li ngeen jëkk a xool ndax mën na ko saytu ndax wóor na bu wóoree ndax am na doole mën ko sàmm te kilifa li nga ko dénk maanaam dénkaan nag ñaar ka nga wóolu te it mën ko saytu kon maanaam kilifa gi jikko yooyu mën koy ñàkk jikko yi nag bu fekkee mu amul nag maanaam ñu am litaan rek ndax yàlla tëb kenn mënul fattaqullaaha mastata'tum yéen bi ne isaa amartukum bi shay'in faatoo bihi mastata'tum su ma leen diglee dara def nañ ko da ngeen man comme du caagi ne rek dafa am rek comme léegi mënuñoo am maanaam ñaar yi ndax ñaar yi moom daje ci nit moom al quwwatu wal amaana ak jamono ji jafe na lool waaye ñu xool ko tànn rek koo xam ne moo fi sas beneen bi nga xam ne moom mooy maanaam mooy deuxième bi li ñuy wax maanaam almaalul am maalullah mooy alal askan wi nga xam ñëpp ñoo ko bokk kenn amul droit di ko jëfandikoo moo tax ci hadis yi ñëw di wax ci nit ki ni mu war a fonkee alal askan wi day jëfandikoo maalullah baatu maalullah alalu yàlla dégg nga yéen bi wax na ci hadis de maa baalu unaasin yataxawaduuna fi maalillah la moo tax aw nit di xuus ci alalu yàlla la ndax Seydina Umar wax na ci hadis ne
inna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxusu min alfay nafaqata iyaalihi sanatan suma yadahu saa'irahu mawdia maalillah ne yonent bi daan jël ci baytul maal dund atam teg li des mu teg ko ci mawdia maalillah mu teg ko ci baytul maal mooy askan wi ko moom maanaam kon ñu ngi dégg mooy président am na droit dañ ko war a yore lépp moom président inna laka allaa tajua fiha wala taara maanaam wota xiif fa mar dañ ko war a féete fépp ba li ko waral mooy daa tax mën a concentré wu ci al askan wi loolu nag tax ñu koy def pour mu bañ a sàcc mu bañ a sàcc ndax alxuraan nekkee tëkkuwaat alxuraan tëkku nag ki nga xam ne moom mooy ki ñu yilif muy jëlaat askan wi naka noonu ki yilif it aay na ko wa maa kaana li nabiyyin an yaxul bu dee ci was bi jàll danga ci yonte muy sàcc la ko firi bu dee ci yeneen riwaay yi an yu xal daganul ci ki ñu yilif moom muy sàcc kon taxadul xiraat lu am solo la fi ne xiraat ni mu amee ak taxadul ñi di jàngee ñi di jàngee bu keneen nga am pin daganul ci ñilif ñu sàcc alal askan wi naka noonu daganul ci kiilif muy jël alal askan wi moom ko dañ koo teg pour mu séddale ko moo tax am na ko naa ibnu Lutbiya yenn saa da ko joxal asaka pour mu séddale ko bi mu noppee mu am lu jël naan haasa lakum wa haasa uhdiya ilay lii maa ko moom lii lañ ko jox adiya yéen daal ne afalaa jalasa fi bayti abihi fa yansura ay yuhdaa ilayhi am la ndax bu toogoon kër baayam ndax dañ ko jox kon yonente bi xuppi na ci bu baax a baax ci maanaam nit ki ni war a sàmm maanaam maalul am wala maalul laa askan ndax ba jamono ji moo lañ wooyee maanaam li ñuy wax suu istixdaami sulta maanaam mal gouvernance maanaam yore lu bon te loolu lu mën a daaneel ci la bokk ndax bu waa dund bi seer te bu dund bi seeree li nga war a def ci dund bi wala ci sécurité mën nga ko jël toxal ko fayal te su waa jàmm doxati kon maanaam fexe ba sàmm askan wi lu am solo la naka noonu buur bi war naa waxtu ñu koy ger gi man li ko tax addiya ndax dañoo hadaayal umara xulul maanaam addiya yi nañu ko jox ay buur pour ger la ndax boo xoolee yenn réew yu am doole yi Amérique yooyu am na looy jox état bi président bi loo ko jox ci xaalis danaa dañ ko dugal ci maanaam ci alalu askan ndax dañuy bañ buy jël di sonki jeexital comme li am ci yenn leneen rek comme Tabaski ñëw ñuy dem di jox Macky Sall ay xara yooyu xam nga loolu kenn xamul lu loolu ger la ndax loolu lay waral boo séqee ak moom mën naa bàyyi xel te loolu su boobaa ak ñàkk maanu mën naa am kon jëmmi kilifa gi war naa wattandiku ñu koy ger mbaa muy gere ndax ku mu ger rek ku mu jox alal rek boo xam ne dëgg da ngay teg sa tànk ko jox alal yi bu fekkee rek yaa jubati man naa bàyyi ci biir te yun saa sallam dafa wax laxanallaahu arrasi wal murtasi kii jël ger gi yàlla rëbb na ko ki koy joxee rëbb na ko kon maanaam maalul am maalullah mooy alal askan wi maanaam warut a nekk loo xam ne da nekk dawlatan bañ a naax niya mooy ñi am doole rek ñooy am loolu dafa wuuteeg kilifa bi war a doxale ñëpp war a tolloo ci alal ci ñëpp maanaam bu amee nag ñëppay am di mën a yow Ibn Abdul Aziz dem nañ ba ku gën a asaka doon ko koy jox li ko waral mooy maanaam moo am dañoo fexe ba ñëpp yem ci yoon ba alal bi séddu ko na nga koo séddale kon loolu bokk na ci sàtt kilifa mu sàmmante ko deuxième bi mooy la ñetteel bi mooy al musaawara mooy diisoo mënta ñàkk ndax alxuraan yonent bi nga xam ne ku la jub xalaat ci ku jub xalaat da koo digal wa saawirhum fil amri la wax al amru am la ndax al amru baat suñ ko taarifee nakira rek am maanaam fii jamiihil umuur na nga diisoo ñoom ci lépp ci lu mën di doon waaye nag boo diisoo boobu nag fa tawakkal ala llaah jël di son waaye nag nga diisoo koo xam ne ko rafet xel la dañ naan amul reer te dañ ci réer koo xam ne amul benn dawaa feex mën na ci xalaatam boo xam ne ay xal fi yar daal loo xam ne mooy tax mu la ne nangam nga xam ne bu caagee ne da lay bëgg mbaa dee bañ kenn nga xam ne xalaat bi sell lay jox kon diisoo mënut a nekk waa amruhum suuraa baynahum ñëpp dañu war a diisoo képp ko xam ne xalaat ci biir dañu war a diisoo yow ndax waa amruhum la wax moo tax yonent bi ne sama xeet bi kat du dajee ci ak réer daal ne su fekkee da ngeen am wuute fa aleykum bis sawaadil a'zam wuute amee da ngeen diisoo da ngeen ànd al aghlabiyya mooy ñëpp doole ndax aghlabiyya lu am solo ci lislaam mooy mbooloo bu nekkoon ki dara xalaat ci ñëpp bu naxee dara rek njës dañu war a ànd ak ñoom dégg nga comme ni amoon ci bi ñu tànn Abubakar wala bi ñu tànn Seydina Omar su fi jógee bi mu waxee mu tànn xilaafa bi dane bu ngeen noppee nag wal yatbahi aqallu al aksar ñi gën a bari
fekkee ñoo wax lii ñu gën a néew nañ fekk si ndax li mu jur lay xool li ñuy wax saddu sara ak toujours maanaam da ngay sàkk buntu ndax soo waa bu ci d'accord ñu bu xeexee ñoom mën naa am fitna dégg nga amul njur waa sax di ñàkk ànd comme julli rek misaal danañ ci ñëw bu imaam bi juumoon imaam bi am na jàpp mbooloo mi bu ñu ko nangam day arrière ku mu droit di continuer ci lim gëm kon diisoo mënut a ñàkk moo tax Ibnu Arabi al-Makki yi di wax ne diisoo aslun la fi diin cosaan la ci diine ndax alxuraan du ko digal yoon saa sallam moo tax yéen soo wax na ci ba dis ne su fekkee ne yéen bu ngeen di fal da ngeen fal ñi gën a baax te it seen borom am amee bokk ñi gën a baax ci nit ñi te it seen mbir ngeen koy diisoo kon de kaw suuf si moo gën seen biir suuf si maanaam daal dund moo gën seen dee kon ma foog ma xaaral ni ñu ciy déggee mooy su fekkee ne diisoowul faatu sax moo gën ñun ñu dund te yéen saa da wax ne ab jullit lépp ak yiw la waaye nag li ñu ciy déggee mooy su fekkee ne day jëlee di sonn rek li mën a yàq daa bari kon diisoo lu am solo ci biir moo tax nit ñi nañ ko gis suñ kilifa yi si iblaat ak iblaat bi mu jël di soy ci ay ci dëkk bi dafa laaj ñëpp xalaat donte mooy kilifa gi bu jëloon mujj fenn waaye ku ci nekk dafay laaj xalaatam nga joxe sa xalaat mu doog jël sol ndax loo xam ne boo ko xasee jël li mën a impact daa bari kon war ngaa fexe ba ñu concerné ñëpp nga laaj leen seen xalaat moo tax Omar di wax ne laa xayra fii amrin uqima min xayri suura bépp mbir moo xam ne dañ koo bépp disoo buñ jël disoo buñ jël faaw am benn impact benn ay bi nekk dégg nga faaw am benn kii moo tax bi yoon saa saa ñëwee Madina waxoon saxaaba yi ne na ngeen bàyyi tabiiru nax la may góor a tàndam aay leen ko daal ñu ngi ko aaye nag maanaam at ñu ngi toppaat ñu ngi tànnal ma gi di yàqu dafa arrière kon disoo la lay jëriñ daal leen antum a'lamu bi umuri dunyaakum si mbir àdduna yéen a gën a xam seen bopp doxal leen ngeen neexee kon nji dégg mooy comme day diisoo kon daa war a arrière mooy daa war a tanaasul ànd ak yi maanaam bu gisee ne xalaat bii a gën daa war a bàyyi ndax diisoo lu la jëriñ diisoo lu la jëriñ yéen tamit xare ba tax yëpp da ngay gis ne day jàpp lii kenn ñëw ne ko nangam mu bàyyi te teewul moom dañ koy wax yu waaye bu dee ijtihaad moom ku ci nekk rek mën naa jum ijtihaad ku ci nekk mën naa jum moo tax bi ñu fa lay Abubakar ñu gis nit ñi nekk jàmm benn waaye ñëw jugee Yaman daal ñëw daañ ne leen innakum maxsala arab lan tazaalu bi xayrin ma in halaka minkum amir te amartum fil aaxar daañ ne leen yéen arab yi dañ mukk nekk jàmm rek li fekk yéen a ngi diisoo ci bi ngeen fal boobu ndax Abubakar dañ ciy diisoo Abubakar faliñ ko ngir ne a nekk ma ko mi saa sallam faliñ ko ngir ne dafa bëri alal dañoo gis ne moo gën ci nit ñi ñëpp d'accord wala ñëpp d'accord ñu ànd ci ndax yonte moo ne aleykum bis sawaadil a'zam mooy mbooloo fi ëpp rek ngeen fa jëm yadullahi ma'al jamaa comme ni ñu fa defee ci daa jamono ji lu légal la ndax yonte foo xam ne al muslimuuna sa ala surudi julli ñi liñ sàttante rek baax na li fekk araamal loo xam ne daa daganoon mbaa daganal loo xam ne daa araamal dégg nga moo tax Sëñ Abdou Lahad Mbacké daan na wax ne su ma xamoon ne su ma toogee xalifa dañu may wax dëgg kon dama jël alxuraan def ko muy xayit boo xam ne dogal kenn bu ko ñàkk wax dëgg su ma xamoon ne ma toogee fii kenn du ma wax dëgg alxuraan laaj def ko xarit alxuraan moom ko ragal moom day wax rek day xooti ki digg bi yéen bi saa sam yàlla koy wax mu ne ko wala tax mu ne ko wata sa naasa wala xaq an tax saabu yonte bi ne ko yaa ngi ragal nit ñi waaye yàlla gën a yell ragal ko kon alxuraan moom maanaam wallaahu laa yastaxyi min al xaq maanaam yàlla dëgg amulum ci nëbb ko kilifa na la war a mel moo tax il faut ngay diglu xalaat yi di may nit ñi joxe seen xalaat am na kilifa goo xam ne daan wax naan askan boo leen jiitee da ngeen bàyyi ñu joxe seen xalaat daal de mi ngi mel ne cin rek cin luy baax boo ko ubbee da jegee rek kalaate waaye boo ko ubbee nag saxa si day génn askan nag boo leen noté mooy leen joxe seen xalaat bu ñu fépp sa kaw dalay bett kon nit ki il faut muy génne leen ci xolam maanaam il faut muy maanaam génne leen ci xolam kon diisoo lu am solo la ndax buur daa war a nangu ñu koy wax dëgg am importance sax moo tax wax yéen bi wax ne baat boo xam ne ba dëgg la nga wax ko ci kanam ab buur jihaad la ndax buur néewal nga koy wax dëgg wala kilifa bu mën doon benn ngurus ko mbaa nga ragal ko moo tax suñu saa yu mosaan mi ki daal gi daan waxtaanee da lay may porte pour nga mën a diisoo daa la ndax di def nangam da lay digal loo xam ne da lay may porte pour maanaam nga mën koo gàntu xanaa duñ ji xanaa duñ jàngale xanaa duñ nangam kon loolu am solo ci kilifa mooy mën a wàcc ba ñu mën koo ñemee mooy loolu mooy ak dëggu nag ndax da ngay ñeme dëgg ndax fi ne ñu nekk ñu nekk daara ji am na koo xam ne njiit loo xam ne daa am la xew moo xam ne sëñ bi dafay ñëw mu woo benn njiit bi ne ko est-ce que dañu toog waxtaan
ngir bisim bi ñëwee ñu mën a dëppoo mu ne ko dee jëru ko ku ki nekk na wax li mu xam rek lu am solo la ku ki nekk na wax li mu xam ba duñ juum ndéem nga kon boobu mooy diisoo mënta ñàkk ci kilif bi des mooy li ñuy wax al adalatu wal musawaat bayna raaya maanaam fexe ba am égalité yam ci diggante ñi ngay jilif ndax inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa aqimul wasna bil qist baatu qist li muy ci alxuraan bëri na lool fexe ba ñëpp yam ci li ñëpp bokk moo tax yon saa sallam bi amee ku sàcc bëgg dëgg loxo bi Usaama ibn Zayd ñëw di des intervention yonent bi dane ko atasfa'u fi haddin min hududillah ndax da ngay def intervention ci loxo bi yàlla ko dile dana ko gis naa ci yàlla ne fekkoon Fatima yi moo sàcc ma dagg loxo daal dina ko jëne alagoon bu njëkk lii mooy alagoon mooy ku néew doole bu sàkkee nga dagg loxoom ku am doole bu sàkkee nga bàyyi ko noonu léegi loolu mooy injustice bi métti tamit li am fii rek ci réew mi nga xam ne ñi am doole bu yoon moom diggante al muwaajiruun al aadiyuun citoyen ordinaire yi yoon lay nekk waaye boo ko seqee ku ëpp doole rek du sotteeti kon loolu lu mat a bàyyi xel la li ma la wax léegi mooy fawaarix tabax yi nga xam ne ñëpp a yem kenn du gën kenn yoon saa bi mu ñëwee Madina nga xam ne dafa nekkoon foofu raisu dawla moom li mu njëkk a wax rek mooy kenn gënul kenn arab gënul maanaam ajam gënul arab li am solo rek mooy li gën a nit rek mooy jub kon al musaabaat lu am solo la moo tax Seydina wax bis Seydina Ali mas naa am problème ak yoon léegi bi ñu ñëwee nag Omar bin àtte Seydina Ali ñëw rek Omar na ko yaa Abal Hasan ko déet ma ko wooyee me Seyd woom Ali yaa Abal Hasan aw tagg la te fii barab la boo xam ne ñëpp dañoo yemoo lu ko mel ki jeexital kon ak maandu lu am solo ci lislaam maanaam ba ñu nekk istibdaad dictature koo xam ne xalaatam rek lay jëfandikoo loolu baaxul moo tax loolu day war a ñàkk jàmm am maanaam al am nu moom pour mën a am sécurité il faut maandu am moo tax benn waaye bi fekkoon Seydina Omar mu tëdd nelaw mu ne ana ayna amirul moom ñi ne ko mi ngi toog fekk mu tëdd jaaxal nelaw mu ne ko akamta atte nga fa nga dalta nga maandu fa aminta nga am kaaraange fa nimta nga nelaw kon buur bu maandu day ragal xam nga fekkoon na gars waaye way naa waaw ndax ay sum waaye damay ragal lu ko waral ndax jubali buur bu jubalee day ragal ak lu ko mën di wër ci kaaraange du am jàmm ndax jëmi ak maandu moomu saa yu nekk rek maa mën nañ ko attaqué rek waaye bu fekkoon ne jub na yenn réew yi président yi daa koy am benn sécurité dañu dox noonu rek yéen lu am sa faj koso yenn réew dañu xam ne yàlla rek dañu xam ne maandu moom xam nga alaxadaa day dañuy wax axlaax mutlax daal axlaax yi xam ñëpp gi dëppoo ki ne daa war a am muy jullit muy chrétien muy dugg mu dara ndax day loo xam ne aw rek bu amul du njub bi mën a ñoom kon al adaalatu mënta ñàkk al adaalatu fil xadaa maanaam maandu ci ni ngay attee al adaala fil amwaal al aam maa askan ñu koy séddalee dégg nga maanaam al adaala fi kulli shay maanaam maandu gi lépp lu mën doon ci yemale ñepp yemale askan yi yemale dëkk yi yemale maanaam ñi nga xam ne ñooy jàng ñu yëngu ndax lépp ñëpp ñoo ko bokk dégg nga kon al adaala mënta ñàkk ndax xam nga jëmmi jiit day taxaw taxawaay yàlla ndax Daawuda bi ko suñu boroom maanaam yónnee lan la ko wax inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi liyahkuma bayna naas bil adl maanaam waaye def xalifa ci ko suuf pour nga at nit jimaan dégg nga ak liyahkuma bayna naas bimaa araaka Allah mooy li yàlla wan mooy ak maandu rek ku ñu santaram ak yénte yëpp rek yàlla noonu leen dégg mooy ak maandu ndax ñoo ko waxoon ci aaya ba léegi yàlla dana dama yónni yónente yëpp li yaquma naasu bil qist pour ñu mën a jiite nit ñi ci ak maandu dégg nga laqad arsalnaa rusulanaa bil bayyinaati wa anzalnaa ma'ahumul kitaaba wal miizaan li yaquma naasu bil qist kon al adaala moom mooy li ëpp solo ci njiit moom fexe ba yemale ñëpp ñi nga maanaam diggante maanaam li ñuy wax taifiya ak xisbiya ak usriya moom dafa jóge moom amul sama askan amul sama nangam maanaam da ngay jiital al maslahatul aamma dégg nga maanaam intérêt général ngay jiital ci maanaam intérêt personnel moo tax yooyu bi saa daa wax ne maanaam ki yàlla gën a bëgg mooy imaamun aadil ki yàlla gën a bëgg mooy imaam maanu dégg nga ki mu gën a bañ nag mooy imaamun jaa'ir moo tax Umar ibn Abdul Aziz bi nga xam ne maanaam daa toogoon di waxtaan ak benn wasiiram benn ministère am ci néegam di waxtaan ni
loo xam ne dafa concerné état bi la concerné ba mu jeex nag ñu dugg ci loo xam ne mbir boppam la daa fay laab bi daanaka amatuma droit taal ko ndax lii sama mbir boppam lii nag li askan bi la ku noonu man dëgg moo tax bi ñu fi nekk wax leen ne kenn amul islam ku néew loolu ñëpp am asaka sax nga koy génne doo am ko ko jox li ko waral mooy man daa amoon te teewul bi ñu fi jógee njabootam dañuy nekkoon ndax wax na ne bi ñu faatu mi ngi toog benn waaye naan ko yow da ngaa seetaan sa njaboot mu woo leen ba ñëw mu ne leen mu jënd àq yoo xam ne waroon naa leen ko jox te joxuma leen ko daan ne leen benn ñaara fi nekk benn ba bàyyi fi njaboot gu baax te su boobaa allahu yatawalla saalihin yàlla ñu baax ñu mooy yor benn bàyyi fi ñu bon te su boobaa leen bàyyi alal ñu koy mooy dimbali ci ak mooy yàlla loolu du xalaat waaye ne ginnaaw ba toogaa ay at gisaat ay doomam ñu alal yu baree baree bari di finance ci yoonu yàlla kon kilifa du koo xam ne day yël njabootam rek du investir ci njabootam kilifa wuta tabax njabootam ay jàmmur lay tabax bu mu jógee ñu tabax njabootam kilifa ay jàmmur la war a tabax wala ay nit surtout jigéen nit ñoo ngi tabax njabootam noonu war a mel daa war a njabootam ñëpp nga xam ne amul ku mu yabale am na ci bi ñu nekk ci daara ji koo xam ne ak kenn ci mag suñu saa bi la xale bu mu dóoroon rek bu ñëwee yokk sëñ bi ci jàppaleem dafa ñëw ne ko sallaaw kii nga xam ne yéen dong la am ngoy def nii xool loolu njabootam la daan jàngale ni ci biir néeg gaay ñëw ne kii nga xam ne yéen dong la am koy def nii sallaaw loolu jarul de nga xam ne népp sax di am na mi kii ndax loolu li mën a indi ci fitna daa mën a bari ñàkk maanu mbaa ngay jël nit di ko ci kaw kanam ngir maanaam ak mbokk mbaa yu demee kon boobu di al adaalatu moom day bu am solo boo xam ne mënut a ñàkk ndax lislaam moom diinul adaala la diine mànd la bañ nañ ko sax ba kenn du forcé kenn ci di lislaam laa ikraaha fi diin dégg nga alxuraan sax day wax ne li dëgg la ku mu neex gëmal ku mu neex weddi kon maanaam bàyyi nit ki coobareem su faatoo suñu doon liggéeyante ko loolu ci ak maanaam la bokk maanaam yàlla ndax yàlla mënoon naa ne bu neexoon rek maanaam walaw saa rabbuka la jaxala naas ummatan waahida walaw saa allaahu la jamaahum ala hudaa yàlla bu ko neexoon ñëpp jub waaye day bàyyi noonu rek innaa hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuuraa dama koy bàyyi rek moom muy tànn wax dëgg yàlla nag ne foofu jub na nay bët am na xel fa'tabiru kon loolu am solo la ci axlaaq yi nga xam ne njiit mënu ko ñàkk li ñuy wax rafetul jawri wal istibdaad maanaam fexe ba wattu ak jëng ba ak dictature ndax li mën a indi daa mën a bari ndax ñu am na kilifa gu wax ne jëmmi tooñ maanaam askan bi wàcc ci mbedd bi loolu du problème li problème bi tàmbalee mooy buur bi suñu jëloon loxoom naka jekk ne ko toogal maanaam fitna du am foofu ndax fitna du xeex wala fitna asaddu minal qatl fitna mooy ak jikko yi bam ne fitna alxuraan ne wala fitna asaddu minal qatl fitna moo gën a ñaaw ak rey dégg nga kon jikko yi ñaaw dëgg-dëgg mooy fitna mbaa nga yore nit ñi yore boo xam ne yore bu bon la dañoo xam ne li gën a bon ci yàlla nattoo nit mooy njiit lu bon ñoo xam ne environnement bu nekk njiit la fa nekk da koy jeexital dégg nga moo tax bu ñu ko ci alxuraan daneen si borom li tax mu wax yonent yàlla Muusaa ne dama ci Firawna dana ko dama ci Firawna ndax dictature la izhab ilaa Firawna innahu tagaa taaxiya la maanaam mustabid la dictature la mutajabbir la bu yàlla nga inna laa yuhibbu kulla mutajabbir mutakabbir yàlla bu ko réeré ba Firawna boo xoolee li ko si borom nga ñi lépp moom mooy jaayoole ak réeru ci ko nit ñi kon kilifa war naa wattandiku tooñ askanam ndax bokkaale sax bi yàlla di wax ne daa bon dane inna shirka la zulmun azim bokkaale tooñaa nga kon tooñ la rek moo tax li ma waxee léegi njëmmi askan wi ñilif war na wattandiku loolu moom it buñ koy not wuru ko nangu ndax yéen dane képp koo xam ne gis na lu bon man raa minkum munkaran man raa la man am na képp koo xam ne gis na lu bon mooy kii njilif mooy kii life da ko war a déema dindi benn ci loxoom bu ko mun ci làmmiñam bu ko mun ci xolam lu ko mën na ko moo tax alxuraan bi muy ŋàññi Firawna dafa ŋàññaale nitam wa ndax dañ ko caa topp ndax maanaam bala ngaa not da ngay am nga not bala ngaa tooñ da ngay am ñoo tooñ te yéen sansam dane képp koo xam ne dañ koo rey te fekk mi aar alam sahid la képp koo xam ne dañ koo tooñ te fekk biñ koy rey bokk maanaam doon jug ngir aar alam te réew alal la sa am sa alal say mbokk sa alal la sahid la amoo droit taxaw dañuy wax ne as-saakitu anil haqq seytaanun axras ki nopp ci dëgg seytaane bu luul la nopp ci dëgg
ndax bu ñuy jàng ci sunna dañoo am ñu wax sunna xawliya sunna fi'liya ak sunna taxriiriya ba yonent loo xam ne da koo saxal kon noppi ki loo xam ne dañu jaawal noppi loolu wax la ndax boo ñëwoon ne ko bàyyi mu bàyyi kon maanaam jëmmi ki nga xam ne dañ koy yilif du càngee dañ koy pante déet dafa am xalaat ndax ñoo yor maanaam sax moom sax moo génti ko ndax yaa ko dénk yaa jox sa amaana ne ko teel ma ko kon kooku ay xalaat ci ni muy doxale kon jëmmi al jawru wa zulmu bokk na ci li mata li gën a mat a wat ne ko ci kii bi léegi am na ay points yoo xam ne dañu ko dënk ko fii mooy yoo xam ne si nga xëy la ko defoon ci di niróole maanaam jëmmi imaam bi nga xam ne moom mooy jiite ak njiit mooy lu am solo loo xam ne dañu war a jàngat rek ci ne damay ne lislaam bàyyiwul dara bi ci njëkk dafa njëkk wax ne lislaam ni mu tànnee imaam dañu ko waa tànn ci biir aw nitam benn waa du jóge fee rek ñoo fal la imaam daal ne kon na ko noonu président maanaam citoyen ñoo ko waa tànn ar rais yuntaxab minal muwaatiniin kon wala yuntaxab man yaxmilu jinsiya ajnabiyya koo xam dafa am li ñuy wax nationalité waruñu ko fal ndax li mën a indi daa bay ndax boo day amaat beneen njiit te islam day aay imaam ba am njiit bu fekkoon dañoo xam koo xam ne am jinsiya ni masalan day amaat njiit te loolu day jeexital kon jinsiya faransiya day am président France te bopp dañ ñuy defal te imaam l'islam nanguwul imaam boo xam ne yaqtadi bi imaamin axar kon l'islam bàyyiwul dara moo daal di misaal benn misaal daal ne njëkk ñu julli dañuy noddu te bu ñu noddee mën nañu noddu koy nekk maanaam mu assis noonu mu tax di dund noddu ko di bëree bëri daal di ne kon avant ñuy fal njiit dañoo war a def tajammuaat intixaabiyya mooy meeting nit ñi gaaral seen programme ñu xool kan lañ waxtaan ak kuy la nga indi loolu am solo ñu xam mais bañ a fal benn waay boo xam ne ñu ko fal ñaar fa ñett rek xam ne kii ko waruñu ko war a fal imaam it waruñoo ñëw benn waay ñëw fii rek fal ko noonu rek fal ko imaam fal la ñu gëstu ba xam kii mooy kan daal di indaal beneen misaal daal ne dëgganul ci imaam muy nekk koo xam ne ñam jiite bëggul mu jiite leen loolu yooyu doo ko wax laana allaahu man amma xawman wa hum lahu kaarihun na ko noonu njiit li ñuy jiite mu jiite réew dafa war a am axlabiyya maanaam li ëpp ci nit ñi gàtt-gàtt 51 nangam dañu war a ànd ak moom ndax bu amul jàmm du am boobu jàmm du am tey du am saraxiya moom te loolu fitna ji mu indi dafa mat a wattandiku kon lislaam loolu amul benn maanaam li ñuy wax maanaam sha'air islami diine yoo xam ne mënuñ cee déggee mënuñ cee jàngal adduna loolu la bëgg misaal bi beneen mu ne ya umul naasu afdaluhum wa aqwahum maanaam bi ñuy jiite dañu war a jiital koo xam ne moom moo gën a dégg ci nit ñi mu gën a maandu na ko noonu président dañu wax koo xam ne moo gën a maandu ci nit ñi moo xam-xam ci liñ ko dénk kon xam nga mu fekk de maanaam bu ñu doon dénk réew dañ ko dénk koo xam ne faqih la dañoo xool koo xam ne xabiir la ci al umur as-siyaasiya dégg nga kon na ko noonu président bu koy jiital dafa nekk koo xam ne day mën a xam day xam ni ñu ko dénk bu baax a baax te alxuraan la waxee maanaam wasaadahu basatan fil ilmi wal jismi kon ilmi mënut a ñàkk ci ki ñu jiite indiwaat beneen misaal daal ne dëgganul ci imaam boo xam ne dafa lott ci xan adaa i baxte arkaan ci muy jiite imaam boo xam ne mënut a joxe yenn ponk yi na ko noonu président boo xam ne président bi ñu koy kii dañu xool maanaam wàllu santé ba xam mën na ko ndax mën nañu ko fal dañu koy far dégg nga kon faaw dafa nekk koo xam ne ko mat la comme ni ñu koy sàtte ci lislaam beneen bi mu ne imaam bi suñ ko falee ba mu war a jiite mbooloo mi daa war a tasfiir suuf mooy yemale sàpp yi mu jub ndax loolu yooyu tamit ne day tax xol yi mën a ànd na ko noonu nee bu ñu ko falee daa war a woo opposition bi ne leen kaay liggéey réew mi nag woo ñëpp nekk jàmm lu ko may maanaam li amata mooy amaat il faut ñu dajalewaat réew mi nag ñu toogaat liggéeyal nag doxal réew mi misaal benn misaal daan ne imaam bi dañ ko romal ci biir julli gi imaam amoo droit di julli ba ne la nga bàyyi dem même bu fekkee sax njàppam daa toj daa woo téye bakkanam ngir ixtiraaman li imaam na ko noonu président bi su ko xasee fal kenn amul droit di ko attaqué dañoo bañ sax ba tegal ko ay loi yoo xam ne moo koy sàmm ba kenn du ko mën a kii même député bi sax dañ koy am luñ koy jàmm luñ koy tegal mais ximaaya parlementaire ba bu jaagee dañuy ñëw rek sonk noonu kon jëmmi islam képp comme fal da koy tegal ximaaya wala wiqaaya boo xam ne li tax ba kenn du ko mën a laal daal ne na ko noonu maanaam rais yuxtaram baxda intixaabihi waaw mu laa waxoon léegi dégg nga dañ ko war a respecté gannaaw bi ñu ko falee ba noppi nga xam ne yërul ci benn opposition am masal muy kerewaat fenn benn maanaam li ñuy wax gouvernement parallèle maanaam comme li am Libi loolu yàq jàmm ji ndax ñaari état fa am loolu alxuraan na ko njëkk at daal ne law kaana fiihimaa aalihatun illa llaahu la fasadataa maanaam bu fekkoon ñaar yàlla am daa du sotti kon njiit kenn la war a nekk
moo tax yenn saa nee na bu ñaari njiit amee ci lislaam rek kenn rek lañu war a rey te xam ne moom moo jubati ndax ñu kenn war a am ndax ñaari njiit mënuñoo am misaal la daan ne dañu bëgg julli gi borom xam-xam yi nekk ci kanam da ko noonu dañu bëgg président bu ñu ko fale ñu ne ci ginnaaw mu nekk al ulama borom xam-xam yi ak ñi xam ñu gën a maanu te ñoo xam ne bu fekkee ne def na loo xam ne dëngte na mën nañu ko liggéenti ñoo xam ne ñoom lay diisal ba danañ ko mën a maanaam mën orienté ci yenn yi daal di wax indi benn misaal daal ne imaam bi su fekkee dafa gàtt ñeneen ci biir julli ñoo ko war a gàttanti na ko président bu fekkee dafa ak jubati maanaam war ba ñoo ko war liggéenti waaye warut am xuwa xaariji boo xam ne dañoo dugal loxoom ci biir soo gisee Sénégal fii li fi am ci yow lépp loolu rek France bi ñoo dugal loxoom ci biir réew mi te loolu foo nekkut kon maanaam kii julli ak julleem ñu ko war a gàgganti mooy imaam ñu ne ci julli na ko loolu président bi suñu ko falee ñu war a amal problème ak ñu war a waxal mooy ñi nga xam ne ñoo ko jiital ndax souvent dañuy ak xeeb mbaa soor bi duuni ya yëg ak compétence te loolu lu ñàkk solo ci njiit naka noonu président bi waaw mu ne wax léegi wa kasaalika ar rais isa takaba xata an kabira fii kayfiyati idaratihi dafa war askan wi ñu jubbanti ko moo indaa beneen misaal ci ne daal ne imaam bi su fekkee ne dafa juum dafa war laaj ñaar ñu maandu ci ginnaaw naka noonu président bi su fekkee ne dafa def erreur ñu war a laaj mooy ñu xam dégg nga su fekkee ne dëppwul gi nag ñu xool li mboolem wax al aghlabiyya dégg nga kon aghlabiyya lu am solo ci islaam kon président bi war a nekk koo xam ne mustabid bi lay jëlee moom koo xam ne xalaatam bi lay jëfandikoo ndax même julli sax may nan la biir julli nga wax laaj ñi nga yilif dégg nga laaj leen ci biir julli loo xam ne wax ne maanaam war na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo julli ñu intéressé julli gi maanaam ba nga nekkaat ci leneen daal de na ko noonu président bi noonu demee maanaam julli gi rek ci war a nekk bu defee leneen loo xam ne bëgg julli gi dañu war a bàyyi amul droit di julli ba nekk ko mu génn dem am gi droit ndax waaw daal ne war na ci imaam bi fekkee ne daa am koo xam ne day ñëw insaat muqbil war na muy diglu léeg-léeg tuuti di xam naka noonu war na ci président bi muy diglu askan wi ak di bàyyi xel di lire journal yi ngir mën a xam li xew ndax ñàkk xam li askan wi dund loolu bokk na jafe-jafe yi gën a rëy ci réew ndax dañuy wax Abdou Diouf demoon na ba wax ne xamutoon ne ñu ngi jaay meew fukki dërëm te mooy jiite réew mi loolu mooy ñàkk xam dëgg ndax wax na ne sax journal bii di Le Soleil dañu daa def ñaar boo xam ne mooy génn ci askan boo xam ne moo leen koy jox wala lan moo ko waral ñi ko jege ñoo doxul ñaari journal lañu boo xam ne dañu koy joxe jaar ko ci askan ak boo xam ne moo leen koy jox mu lir ko wan ko ne ko yow maa ngi dox waaw kooku day wor daal ne imaam bi buy jàng bu dee guddi la day béral bu dee bëccëg la day yaru mu ne bu nekkee maanaam ah daa wax ko maanaam membre état bi muy wax ak ñoom bu nekk xam ne koo siiwal naka noonu bu génnee nag bay wax journal yi wala journaliste yi lépp la war a wax ci kaw daal ne imaam bi su fekkee ne maanaam dafa def maanaam wala maamoom bi su fekkee ne dafa def ci njuumte ci biir julli gi imaam moo koy gàddu naka noonu ki nga xam ne moom état moo ko fal lu mu def état koy gàddu mooy masuulee ci lépp ndax dañuy ñaan buur ay dag yaa aay ci dëgg-dëgg buur aay nag ndax buur dag yi ma leen fal dañuy bëgg a layal buur rek daan ne moom kat ku baax la waaye ñu ne jotam la ak dëgg-dëgg moom la ndax moo leen fi bàyyi bu neexoon mu jëlee ko bu ko neexoon mu jëlee ko ndax amul kenn koo xam ne buur nga ñu fal la dara nga yël aw nit jël conseil nekk sa wet maanaam buggoo ñu ànd ak yow mukk ci àdduna mënut a nekk daal ne dagan na ci maamum bi mu wax ci biir jullit ñi defal jullit gi moom laa waxoon léegi naka noonu dagan na ci askan wi maanaam ngi dem ci télé yi ak fu ma ngi doon di wax seen naqar ñoo ko waxoon léegi li ñuy wax hurriyatul i'lam wala hurriyatul ta'bir liberté nga mën a joxe sa xalaat loolu dafa am solo ci islam ndax ginnaaw l'islam ba ma xëy diisoo rek ci la may ki yilif mu jox xalaatam du caagi ne comme ni chrétien yi def am chrétien seen diine ji moom dañ naan la boo defee bàkkaar sax yow danga ci pape bi mu dem jégalu la yàlla moom lu may seen yaa dëgg nga dañuy séparé al bayna dawla wa diin nga xam ne yow diine ji moom xamoo ki dara moom boo defoon bàkkaar gisee corona bi mu jeexee waaye ji ñëw ne baat bi ñëw ne ñi faatu ñëpp léegi dem na àjjana yàlla ne dem na àjjana nga xam ne yow amoo droit am ci xalaat diine ji moom waaw xam nga loolu kenn moom loolu nga xam ne ñu ne ci kaw rek fi ne boo gisee loolu tax fi ne maanaam falasife yi ñu xool leen ragal ndax loolu nangu dañuy xalaat moo tax dafa yomb
yonent donc mooy koo xam ne maanaam sarxiyatu asiyaasiya mustamidun min Allah yonent waaye ku dul moom rek sa pour nga am maanaam sarxiya siyaasiya pour nit ñi la ko jox moom nit ñi ci d'accord nee nangam waaye amoo droit rek taxaw di théorie mel noonu saa yu waxtu jeexee rek suñu kii daan ne war na ci président ba tey gannaaw bu fekkee dafa def ad-dustur al-yamini maanaam li ñuy wax adaa'ul yamin ad-dustur yi maanaam gi bu waatee ba noppi jëlul ci ko képp kenn muy taxawu di naan président la ko moom na ko imaam bu xasee kàbbar amul keneen koo xam ne am na droit taxaw ci wetam naan mooy imaam ko moom amu ci droit dañuy wax sa fekk boo ñëwoon nii di julli imaam bu tàmbalee da nga war a def sa julli sa kese waa fasu su fasoo nga def ko naafila kon li may bëgg a jàngale foofu rek xam naa mooy ne lislaam amul lenn loo xam amul faraax maanaam amul lenn loo xam ne mu ne koy jàngate ci ne maanaam muy ibaadaat muy muamalaat mënuñ ko tarjama waaqiyya ci li xew nii ndax lislaam bàyyiwul dara ndax alxuraan dafa nekk téere boo xam ne tafsilan li kulli shay'in la amul lenn lu mu bàyyi waaw xam naa suñu bàyyi su fekkee waxtu bi jeex na kon dañuy jam foofu rek bu defee nga am loo ci tënk xam naa ne moom dara wax dëgg waaye ñu ngi sant ñëpp di siyaar ñëpp jégul baax a baax ci gàttal gi yooyu di sant bu baax suñu xale yi nga xam ne bu yàlla jàllee li ñu xam ne fi leen xamee ndax fi leen du jàngi xam naa nga xam nii waaye ñu jàngalee yëpp mën na ko jàngal boole ko woy bu ma sëkk nag ba nag mi ne ko la jàngal kon man ñu ngi ko sant bu baax di ñaan suñu borom li naa ki daalaan bi ku nekk la nga bëgg nga am yàlla may la ko ca anam ba mu gën a rafetee fekkee suñu duwaa yàlla mën na ko asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu waaw bu baax ñu rafet lu baax ci laa biire bu am solo bi nga xam ne moom nga fi jàllale muy thème bu am solo mu nekk it thème boo xam ne jàng ci jàng ci biir thème bi rek lu méngoo la ak jamono rawatina yi nga xam ne moo fi xew ci jamono yi jàll te mooy politique beeg président yi nga xam ne présidentiel yi nga xam ne ci lañ génn daanaka boo jëlee thème bi boole ko yi nga xam ne moo fi xew mën nañoo xam ne coppi collé la nga xam ne daanaka benn la rek misaal bi boo ko jëlee rek lépp li nga xam ne moo fi jàll ci jamono yi jàll daanaka mooy li nga xam ne moom nga fi gaara rek muy thème bu am solo mu nekk loo xam ne daal jàpp nañ ne képp koo ko dégg rek war naa xam ne li nga xam ne moom la ñuy wax ak njiit mënut a ñàkk ak diisoo wala ki nga xam ne moom la yàlla dogal ba teg ko ci ay loxoom faw ñi nga xam ne ñoo leen ko dénk moo xam ay donga sax ak suñ daara ak yeneen ak yeneen noo ko mën a tawilee ba moo xam ne yàpp na daanaka da ciy dugg muy nekk loo xam ne ñàkk ci déggoo ñi nga xam ne ñoom nga àndal yilif leen xëy na mën naa jur ay fitna yu bare te loolu rek mën nañ ci gis jamono yi nga xam ne moom lañ génn nii xëy na gars yi xawoon na mere président bi xëy na yenn yi ñi xawoon a tëj nit ñeeg yi mel nga xam ne loolu waral na yu bëree bëri ñi faatu ci ñi am ci ay gaañ-gaañ ak yeneen jafe-jafe yoo xam ne jural na ko réew mi ci ay tardement mu nekk loo xam ne daal kilifa li ci jiitu mën nañoo wax ne ginnaaw bu nangoo wax ak aw askanam faw mu woyof nangoo dékku lépp waaye suufeel boppam beneen bi comme ni ko leerlee léegi waaye mu teg ci ak ronam ñoo xam ne danañ ko mën a eggale dëgg-dëgg li xew ci askan mu nekk thème bu am solo daal boo xam ne daanaka di ci yokk dara daanaka day salfaañ yëf yi rek ay daal sëriñ bi ñu ngi rafetlu bu baax thème bi di ñaan yàlla borom bi mu defal ñu ak dégg ak topp ba lépp loo xam ne dégg nañ ko ci mu nekk am njàng ci ñun kon ñuy jégalu bu baax ak jégalu bu baax ci coono yi di baalu àq ñëpp di baal ñëpp di rafetlu taxawaay bi ak di ziyaar ñi nga xam ne ñoo nga àndal ñu dégg lu baax ci coono yi di rafetlu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay ziyaara ci sa tur ak ci sant ñi ziyaar ñëpp ba ñi nga xam ne sax ñoo teewut te waroon a teew jotaay bi xëy na xat-xati jamono ak yi di mel rek kon ñuy toxal foofu kàddu yi rek ba beneen yoon di ñaanalaat borom barab bi rek say xalil suñu borom yàggal taxawaayam banaa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko say aw xadim ñu ànd ko moom mu matale lépp incha allah dañu fekk ko yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina